mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di jox seen wàccuwaay di leen def comme ni ñu ko daan defee rek tey ñu ngi fii Déni Biram Ndaw seet si xale champion Ndana mu jëm le 28 digganteem ak Boy Seye 2 tey ñu fekk ko fii mu open presse ñu gis champion yi fi ñëw bari na trop ku si mel ni Boy Niang 2 Seydou Cheikh Yérim Ndumbaan bi ku si mel ni ordinateur macha allah waaye fekk nañ fi adjoint au maire suma juumul tey ñu ñëw fekk seen Armé digganteem ak Boy Seye 2 ñu bàyyi ko mu ñëw Armé nuyu naa la. waaw salaamaaleykum ginnaaw bi ñu sant yàlla jërëjëf ñu sant suñu ñaari waay yi ñooy nuyu waa Déni Biram Ndaw bu baax a baax xam nga waa Déni Biram Ndaw ñoom amuñu seen fay kontaan nañ si ñoom ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu waa Diamniadio ak képp ku ñu bëggee Armé bu Ngéwal xam nga ñooy nuyu tamit yéen suñu internet yi ñu ñëw yëpp amuñu seen fay parce que déplacement bi yombul quoi ñu ngi leen santaat bu baax di leen gërëm xam nga di ñaanal suñu benn grand frère tamit muy Seydou Lo ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla gën a nekk gaaw mu ñëw si ñoom xam nga ñu ngi nuyu suñu tonton Ndongo Sarr yi mooy adjoint maire bi ñu koy sant bu baax gis nañ taxawaayam si ñun ak ci lépp Déni Biram Ndaw képp ku xewle mu ngi taxaw sa ginnaaw di si jàpp ñu koy santaat bu baax di ko gërëm dafa nañ taxawaay bu baax ñu ànd ak Moussari Dieng suñu grand sayer xam nga waaw mu ngi ànd tamit ak suñu grand Bambay ñu koy santaat bu baax di ko gërëm xam nga ñu ngi sant ñëpp nga xam ne ñu teew quoi ak champion yi fi nekk yëpp nag buñ demee dañuy juum lépp champion bi ñëw teewal Armé ñu lay sant bu baax di la gërëm boo ñaanal sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko xam nga ñoom déggoo ñoom ordinateur ñoom macha allah ñoom Baysa di ko ñaanal bu baax xam nga école de Diamniadio tamit sant nañ leen bu baax gërëm leen ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax xam nga ak suñu grand Waly Faye ñu koy sant bu baax mooy borom Sall Diamniadio li ñu mel ni moo ñu ko def ndax déplacement yu ko Diamniadio ñëw fi teewal di quoi waaw ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen nuyu bu baax a baax di déglu question yi. mais Armé lu waral nga jóge Diamniadio ñëw fii. waaw Armé xam nga dafa bokk ñaari dëkk muy Diamniadio ak Déni Biram Ndaw waaw dañ ñëpp boo xewlee dañuy bàyyi bu nekk day bàyyi li nga jàpp ñëw dajaloo pour lu dooleel Armé parce que xam ne Armé bu doolee rek turu Déni Biram Ndaw moo dem ci kaw turu Diamniadio moo dem ci kaw waaw moo tax bu ñu demee tey open presse day def fii open presse bu ñu demee fii lii dem fii léegi parce que ñaari dëkk lañ waaw Armé boo ko xaajee dëkk bi parti bi Diamniadio la parti bi Déni la quoi waaw waa Déni Biram Ndaw ñëpp paa yi ak maire yi amuñu seen fay ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax. Armé ñu gis ko ngeen def signature yow Boy Seye 2 coow li bari woon na choix bi lan la. waaw Boy Seye 2 nekk na grand frère xam nga jëm ñu lamb def lu nekk waaw ñun ñu jël ko te li tax ñu jël ko ñun xam nañ ko xam nañ bu ñu ko daanee fi ñu bëgg a yegg ci lamb ak waa Déni Biram Ndaw waa Diamniadio fi ñuy seetlu ci lamb bu ñu daanee Boy Seye 2 foofu lañ jëm moo tax ñu jël ko te liggéey nañ mu mën a daan pour Boy Seye 2 te incha allah rabi samedi soleil la ngeen tudd waaw dinaa ko daan ba toog ci kawam ni ko grand frère jógal incha allah. dama la laaj mu ne sequt ak yow lu dul àdduna ci loxoom duma la bëgg a tëdd ndax waxoon na ko signature ba. waaw fi laa ko waxee ngay dégg Boy Seye 2 wax kese la am ci lamb yi mais arbitre bi sëbee incha allah maay dirigé maa koy duma maa koy daan si kattan suñu borom. waaw Boy Seye grand frère la maa ko bu doole maa gën a nekk xale maa gën a pare te buñ simee ko baar bi simee génn suñu diggante dina wax moom lan la ma yebee quoi. wala yow lan nga ko yabee ba tax ngay nekk fii di wax. maa gën a pare maa bu doole maa mun waaw di ñaan yàlla may ndam bu doole mais maa gën a pare. non dara nga xam ni ma lay wax. arbitre bi simee ma jàkkaarloo moom ci digg géew bi après ngeen di comprendre kan mooy Armé bu Ngéwal. mën nañoo xaar Armé bu Ngéwal bu bëri woon ak Ibo mécanicien. waaw mën nañu xaar Armé bu raw boobu parce que boo xoolee Armé combat bi dara indi ay poids yu bëri waaw mais bii loolu naa dugg école dañuy booy ñaa xam nga ak école dañuy Diamniadio yu boole ma liggéey bu métti dindi glace bi nekkoon ci man def ci doole yu bëri macha allah te su ma sumee ko ba ñu ko mën ak moom waaw dina xam ne am na lamb quoi. mën nañ cee xalaat mu gaaw sa diggante ak Boy Seye 2. non lamb ji moom mënul yàgg parce que maa am doole maa am moom. waaw bu simee man ak moom ñu def deux minutes si kattan si borom man libéré waa Déni waa Diamniadio. bu sànni jotee bu arbitre sifflé yéen yow xamoon naa ko ngeen wax arbitre sifflé ngeen sama diggante Boy Seye 2
amateur yi amoon nañ ko lay wax parce que maa ko doole maamu wax kese la am ci lamb ji taxaw Kër Massar wax Kër Massar yi ko mu wax lu nekk waaw mais maa ngi xaar samedi yàggatul incha allah rek waaw ba du la gën a baax waaw maa ngi koy dégg mu wax loolu parce que lu may xale yi chance di leen freiné waaw mais dafa ñëw fii di ndaw baaxul dafa jël xale bu bëre soxla ak ko doole gën koo pare ñaari dëkk nekk sama ginnaaw yaakaar ma ara ci ko ñoo xam maa mu mbaadu boole waaw boo ñaa man ak moom duñ benn ñaar lañ quoi bilaay man ak moom duñ ñaar benn lañ waaw boo ñaa boo xaajee xam nga armée la ak boo ñaa waaw sumar ak soow la quoi yëngal bu xam nga wala xëyoon naa quoi waaw ma koy santaan bu baax gis naa ni ma jàppale ci entraînement yi xam nga ak ci lépp waaw man ak moom ñooy ànd ci lépp quoi maa ngay santaan bu baax boo ñaa di mu gërëm di gërëm waa équipe bi yëpp père Xeus ak père Lim ak père Dégol xam nga ak yaay mère Ana xam nga ak soxnaam Ndeye Marie quoi maa ngi sant bu baax gis naa seen taxawaay xam nga ñoom Dégol junior nag xam nga ak ñoom Massa Allah ñoom Param ñoom Baysal sant naa leen gërëm naa leen gis naa seen taxawaay ñoom ordinateur ñoom grand Mbagnick waaye ko tamit boo ñaa yëpp su ma limee damay juum maa ngi santaat bu baax leen gërëm gis naa seen taxawaay ñu mën quoi ñu ngi lay fay ñoo ngi am jàmm tey sa teewaay fii la nga maa ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di ko dawee chef du village imam ba ci gi gën a tuuti maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant ñëpp di gërëm presse bi fi ñëw tey sama taxawaay fii tey mooy que ne Armé sama jarbaat jox ma cër lool lu muy dugg boole ma ci am yaakaar ci man trop mu am combat ay combat yoo xam ne daf may sollicité bii tey mu ko sollicité mooy pour ma nekk parrain open presse ma kontaan ci rafetlu ko moo tax ma mooy sama teewaay ñëw fii ànd ak ñi may war a àndal peut-être def nañu parce que communiqué wu ma ko ni ma ko war a communiqué mais ànd naa ak Seydou Diop ànd ak Moussa Sari ànd ak Pape Mbaye ak ñeneen ñu nekk Cheikh sama rakk ñoo ñëpp ñu ngi ànd pour ñëw taxawal teew ci open presse bi pour ñaax Armé si li mu jëm di ko si ñaanale ndam ñun dañ koy ñaanal ndam yàlla na ko yàlla may ndam parce que ndam yàlla moo ko yore yàlla na ko yàlla may ndam bu rafet te am na fuñ koy séntu ñun am na fuñ koy séntu li ñuy waxee Balla Gaye roi des arènes di wax Modou Lo roi des arènes ñaan nañu yàlla moom mu doon roi des arènes parce que xale la te gëm na li mu def man dama ko naw man loolu mooy sama maanaam ndax xam nga li nga wax kàddu gi wax kàddu gi wax des heures ndax xam nga li koy may xam naa ko te mu ngi ci pour loolu mu nekk ko mobilisation bi si yéen la mën a sukkandiku biir yi ak kaar yi comme ni mu ko waxee léegi daf ne Armé ñaari dëkk la man damay wax ne Armé ñetti dëkk la Déni Biram Ndaw mi booy déglu Abdou Ndiamba Gueye ngi fi woon Sini Diangi wala ay grand leader lañu tey moom mu juddoo dem jam ñaajo xaw mu bëri fa nekk mais encore dëkku maam day jaaro géej di dëkku làmb kon ñetti dëkk moo ko seet te am nañ yaakaar ci moom may ñaax ñun waa Déni Biram Ndaw ñun ñëpp nañu jàpp ci combat bi ñëpp lu si waay man ñi mën a ñaan nañu ñaan ko 100 francs xeebuñu xale yéen ñi taxaw ku si mën a ñaan sa yaay 100 francs ñaanal 100 francs ñëw jàppale ko Armé loolu lay kon gaaraw gaar boobu dama soxla woon teewaayam bi parce que moom tam ko am jom la ko am ñoom ñaar dañ leen di ñaanal ñuy dégg bés roi des arènes te yàlla dina ko def incha allah parce que gëm nañu li ñuy def mën nañ li ñuy def production bi ñu liggéey te jaaxaar bi loolu daal la amoon may di ñaaxaat population Déni Biram Ndaw ak li ko wër yëpp nañ jàpp ci combat fu ngeen mën a dugg pour ñem ko muy kañat Déni Gueye sud fu ngeen mën a dem pour laajte fa ndimbal pour Armé am ndam ci kaw Boy Sey yàlla nañ ko yàlla defal ñun dinañ di sant bu baax Armé bu baax di sant presse bi fi ñëw parce que lii lu am solo ñoo ngi leen di ñaanal yàlla ngeen dem bañ di leen di déglu daal tout le monde di leen sant di leen gërëm di Armé bu baax di leen ñaanalaat yàlla na ko yàlla may ndam takkusaan le 28 yàlla na ko yàlla may ndam merci am na sa kàddu bu mujj lay tàggatoo waaw tàggatoo moom ay sant ak gërëm la quoi xam nga waa Déni Biram Ndaw ñu leen sant bu baax di leen gërëm
xam nga di jël ci sama ñëwal ji ñu suñu tolloo doon la saale ak Pam Mbaye xam nga ak suñu grand moo saari Dieng ak Seer day jàpp ci combat yu baax yéen gën a waaj di gaari ak liggéey Omar Gueye suñu ñu koy waaj lamb yu baax a baax te beneen bokkal xam nga Nokia ak Maar ñoom Borosek ñoom Gaar xam nga gaa yi si jàpp yëpp ñu leen bëgg waat bu baax xam nga ñoom tur maay tamit bëgg nañ ko bu baax di bëgg waa géej nag yéen boo ci lamb yu baax bépp champion bu fi ñëw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm gaaroo gaar xam nga ñu koy ñaanal bu baax xam nga gis naa ko ñoom xam nga ñoom si dëkk ak si dëkk ñëw xam nga waaw gis naa ko ñoom kaane gi ñoom ndoona daara booy sëbi su ma demee damay juum xam nga waaw ñoom boo ñaanal trois gis naa leen bi tamit bépp champion bu nekk su ma demee damay juum ñoom daggaan gis naa leen bi ñoom laaj ñëpp ak matériel bi yëpp sant naa leen bu baax gërëm naa la bépp mbër bu si ñëw sant naa la bu baax gërëm naa la gis naa seen taxawaay yéen ñoom xam nga waa école de jëm ñaari tamit maa ngi sant bu baax di gërëm di bëggee coach bi muy jaar xam nga ak champion yi mu nekk yëpp ak suñu grand Araw Moussa Mbaye mooy président écrit waaw moom jëlee nañ ay bloc réew mi ay car ñu koy sant bu baax di gërëm le parrain muy monsieur Bakary Wege ñu koy sant bu baax gis nañ sa taxawaay si jëm ñaayo ak ni ngay jàppale waa jëm ñaayo lépp waa jëm ñaayo xewle yaa ngi taxaw xam nga bépp xale bu xewle wala mag bu xewle yëpp yaa ngi taxaw di jàppale xam nga néew doole yi di jàppale ñëpp Bakary Wege sant nañ la gërëm nañ la waa jëm ñaayo am nañ ci yaakaar gis nañ sa taxawaay si jëm ñaayo ñu lay waaj lamb ji nga jëndal booy liggéey loolu ak gaar yi ñu dem stade jël ko ñëw xam nga monsieur le maire ngeen jël nag maa lay waaj lamb ji bu baax a baax a baax a baax waaw loolu maa koy jël di ko teg sama loxo tonton Moussa Sarr yi mu doxal ma loolu nga yow jëndal ñu liggéey yi waaw parce que xale yi ñoo bëgg a dem stade desal stade bi doole comme yeneen champion yi lay sa jour problème de liggéey day am quoi xam nga ak gaar yi ñu lay ñaan nga jàppale si gaar yi ak liggéey bu baax a baax a baax a baax xam nga monsieur le maire mu laay jël ñu ngi lay waaj lamb ji bu baax nga jël ay liggéey yu bëri xam nga jàppale ci gaar yi Pape Samba Gueye jàppale ci bu baax a baax Gueye yaay jàpp na ci xam nga Babacar Gueye tamit jàpp na ci xam nga ñu ngi woowaat bu baax a baax a baax Pape Sougou ak Laye Sougou ñu ngi jàpp bu baax xam nga suñu grand Aliou Dembélé muy Magou Mara moom jabaram Kumba ñu ngi leen sant bu baax jàpp nañ ci combat bu baax a baax a baax maa ngi woo nag waa France mu sama grand Sidi Thiam ak soxnaam Sidi Diagne maa ngi lay woo bu baax a baax ak sa soxna xam nga madame Diagne maa ngi woo ngeen jàpp ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax xam nga waaw Soro Sarr tamit xam nga borom Italie maa ngi lay sant bu baax a baax a baax xam nga dina gërëm dina ko woo dina woo ci lamb ji yow mbokk yaa bu nekk déen yëpp xam nga Amadou Aw ñu ngi lay sant bu baax dina gërëm dina woo ci lamb ji gën ci jàpp bu baax a baax a baax képp kuy jàppale Adama Ndiol ñu ngi lay woo ci lamb ji nga leen jàpp bàyyi ñu kenn jëm ñaari un deux deux quatre yi xam nga waaw ak suñu copain Mbaye gis nañ loolu xam nga ak champion bi nekk xam nga doomu dee waroon na ñëw mu xaw a tawat ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla jël ko waaw Bala Diarra borom doomu gaas ñëwal xam nga ak suñu jiwal bi tamit muy àndooy sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko man ak moom ba roi des arènes incha allah rabbi yëpp très tamit aw ma seen fay sant naa leen bu baax gërëm naa leen waaw mais Mokida ak Bogal Maar Boro Seck Gaan ak ñoom Touba aw ma seen fay sant naa leen bu baax ak képp kuy jàppale Arouna Ndiol di ko commencé Arouna Ndiol waaw sama yaay Sane Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa ay taxawaayam ci man ak sama grand bi mën soo di ko ñaan xam nga yàlla na yàlla barkeel sëy bi xam nga ak waa Ngéwal bi waa Kawga xam nga waa Sayel waa Ndoye xam nga maa ngi sant ñoom bàyyi ma kenn ak waa Asalem maa ngi woo si lamb yu baax yéen ñëpp ngeen génn den 10 car laa mën a génne day ñaay 5 car muy 15 car ak 20 car yi taxaw jëm naa la léegi nag sax mbooloo bëri jàpp mooy say bu ma ko daan ko bu mën a moom ci lamb te incha allah rabi bu sangee nga xam lépp dëgg la ñu ñaan yàlla ñu am ndaw yàlla may ndaw